si ki nga xam ne moo di Ndeye Gueye fecckat moom nag ginnaaw bi mu doon amal waxtaan ak benn ndawal leral.net da doon ñëwaat si li nga xam ne moo ko jëlee TFM ba sax muy xamal nit ñi ne que yàlla moo ko dugaloon TFM et que moo ko fa génnee waaye nit ñi mu mel ni ku dégg TFM ne Sen TV da ngay xam ne ñoom ñaar ñoo nekk ay concurrent waaye muy xamal ndawul loolu ne que lim nekk TFM yëpp musul am salaire ba tax nee na des fois moom problème boo xam ne c'est personnel ñëw bu ñëwee wax ko Ndiaga Ndour da koy fajal mais du loo xam ne ni contrat bu ñu signé la ba chaque mois ñu koy daggal salaire mosu fu ko am tey jii nee na bu génnee ba dem fële ca Sen TV am fa salaire Wally Seck moo tax loolu am mu di ko doon expliquer nit ñi parce que dañoo jékki-jékki gis ko mu jógee foofu dem fële te xamuñ lan la man di ci ay leeral moom Ndeye Gueye leeral.net ñu nga xamoon loolu ko. waaw mais xoolal nañu bàyyi. ngay nangu dara kenn du la wax yow. nga nekkoon fenn. nga nekk TFM. di nangu ngay liggéey sans salaire xaar ba jóge fa ba dem ba pare di weeje nañu waxante dëgg. est-ce que coach du ki ko doon poser question yi moo ko laaj. non mais loolu aussi. non de xam na la da ngay yow yaa toog foofu joxuñu la salaire. wala di lay jox ab kii nga nangu ko. loolu laa wax. elle se plaignait pas mais da doon tontu. non est-ce que loolu jarati na mu koy parce que da nga ko nangu woon man loolu d'accord ma ko dama ne xam nga man du ma toog man boobu du ma toog mukk di wax naka la ban traitement lañ ma doon kii waa fële dunia temps yi ma nekk dunia sutura du ma ko wax ci ki jamais du ma ko wax ci média ni ma doon mel ne dunia traitement bi dem si yàlla benn baas ñu yoroon ma du ma ko waxe parce que dama ko nangu woon. nit yi bokkuñu aussi. non de voilà loolu laa lay expliqué nag nit xam nga nit da ngay am sutura. nit da ngay kii yow yaa ko nangu woon. dem nga foofu nga nangu ko ñu dem ak yow ba kii jóge nga fa dem nga feneen am nga fa leneen kii nag. coach nag dafa am suñu mbokk journaliste yi xam ba taal peut-être ñoom moom laaj nañ ko ci loolu. c'est ce que je